fay addu jëm ci magistrat yi daal di nekk justice bi mi ngi nekk à terre justice à terre la Mansour Faye daal di addu jëm ci waaye tontu Fall comme kay avocat yi ñoom ñooy génn di bañ a révéler li nekk ci dossier yi comme kay avocat yi ñoom ñooy génn di am benn tànk boo xamante ne dañ koy defee parce que bu ñu dekkee Maître Doudou Ndoye parce que def ni dañoo bafoué ak yelleefu seen client maanaam respecté wuñu li ñu war a def respecté wuñu procédure bi respecté wuñu dara dañ ko bafoué kon est-ce que Mansour Faye bu génnee dégg ko ci ñoom xam nga la capitaine Canard la Mansour Faye capitaine Canard 1862 fi nekkoon fii ci Kajoor. moom laa ko tuddee le capitaine Canard. capitaine Canard oui. sa capitaine Canard la su déggee toll ni avocat bu toll nii ak ni mu toll. ak ni ñu ko yaakaaroon Sénégal waaw même bu ñu ko bafiyee ne dañ ko bafiyee ci lii article bi moo ko bafiyee lii lañ ko jiiñ article bi lii ko jiiñ lii lañ ko jiiñ ñu xam nañ ko jiiñ suñ ko bafiyee ñu xam ko man waxut ak man. te yaakaar ne waxut ak yow. il parle aux ignares te Sénégal dafa bari ignare da bari ñu xamut bari innocent ak ignare c'est-à-dire que ñooñu lay wax lu yow mais li ko Sénégal yi laaj daal na comme légal dañ ko bafiyee nan wan fan lañ ko bafiyee ak lañ ko toppee bala ñoo xam ne dañ ko bafiyee loi dañ ko bafiyee nan wan procédure dañ ko bafiyee la mu wax nañu wan procédure ban la waa ji bu ñu ko topp lu ñu ko toppee nan wax loolu ba pare su ne lii lañ koy toppee nag nii ñu ko defee baaxul man ci ànd ak moom mais man nañ ko ni li nga wax dëgg lii moo baax wala lii baax mais ñun fi ne mënuñu ko contredire mënuñu ko contrecarrer parce que dafa wax xam sànni te li mu wax dara léegi ci dama ni un avocat doit être clair et précis les textes sont là sont très clairs c'est un grand xam-xam la am patron la dama ni lii c'est un grand te bu ñu respecté avocat yi bokkoon nañ ci ñu respecté parce que nag xamuñu ko ci yenn yi waaye il est devenu un homme politique ça fait 40 ans mi ngi def politique mu sa nekk sax conseil municipal dama di ba mu nekkee ministre Macky Sall Abdou Diouf ko def ministre conseil municipal mu su ko doon kon tey bu toogee ba loi ay ñu jàpp nit ñu yaakaar ne dafa tooñ ñu jàpp ko na génn ni kat sama client bi lii la def lii lañ koy toppee mais nii ñu koy toppee baaxul waaye wax sànni amul njariñ te et puis dimbalul Sénégal dama koy ñaan nag poliment et bellement l'avocat nu mu tudd Doudou Ndoye le Ndoyeen que je respecte aidez-moi à vous aider dites-nous la vérité lan lañ koy toppee aidez-nous à vous aider quand même parce que li ngay wax nii da lay néew sa crédibilité lay wàcc te Sénégal de gëmoon nañu la foo mu sa waxee benn yoon nga mu sa dawee moo ci suuf si ci patrimoine bi ba nga demee ci patrimoine bi dénk la ko Macky Sall dénk la ko nga dem ba ci biir nga xam ne lii gorogee dem da ngaa dellu ginnaaw ni lii mënoo ko régler man nag si j'étais Ablaye Fall bu doon un faaleen la moom day dem ba dee mais dina ak Macky Sall dëgg mais ba nga da nga dellu ginnaaw waaye bii nag leeral ñun lu tax boo tax ba tey nu nga ko leeral lu tax nga jóge fa waaye bii nag dimbali nu leeral nu Farba lan la def lan lañ koy toppee. mais tonton Fall jàpp procédure bi nga wax ni nag. dañ ko bafiyee bëgg na noo xam ban texte moo wax ni procédure dañ ko bafiyee ak lu tax ñu bafiyee ko dimbali ñu mais wax bala nga xam lu ñuy bafiyee kay nga wax lu ñu koy toppee. d'accord nañu wax lu ñu koy toppee jàppoon lu grave moo nekk ci dossier bi parce que ñoom laata ñoo xam chef d'inculpation yi dañ doon wax ne suñu client ñu ngi koy taf fenn fu nekk di ko rendre public ku nekk ci nekk di ci yëkkati ay kàddu di ko wax lu ko neex te ñun xamuñu ba tey lan la ñuy toppee suñu client ñu dem jële ji seen convocation ñu jox leen ko ñu ñëw wuy ji ci yoon ñu teg chef d'inculpation yi ba ñu génnee aussi waxuñu ci muy première audition bi ñu bàyyi leen ñu dem préparer wu ji teg ko ci article 140 boobee muy contestation sérieuse bi ñu defoon donc ñu revenir at ni que démb ñëpp foogoon ni Maître Doudou Ndoye bu génnee dina jàkkaarloog sénégalais yi wax leen exactement lan moo nekk ci biir dossier bi mais li ñu gis mooy daf doon mel ni ku doon xas journaliste yi naan leen du man maa leen di wax Farba ban kaso lañ ko yóbbu du man maa leen di wax ban chambre lañ ko yóbbu boo leen ko bëggee xam yéen dem leen ngeen ñami ji kaso te sax yéen journalistes yi yéen a war a dem ñami ji kaso di mel ni comme si ñun dañ ko tooñ wala dafa am loo xamante ni lu ko surprendre la ci dossier bi ba mu génnee xadar boobu Maître Doudou Ndoye te xamuñu woon loolu ci moom. naa la wax benn affaire. muy ban amul il n'avait pas aucun droit moom ñu koy communiquer nag chambre tel lañ ko yóbbu. d'accord droit muy ko moom am na droit nag bu subaa bu defee demandé bu demee di ko seeti ñu ne ko chambre bee la nekk. ñu génne ko mu dem gis ko mais amul droit juge bi ni ko. chambre bi laa ko yóbbu. bu ko laaj sax duñ ko wax. du rolam. rolam mooy mu xam li mu def. pour que mën ko défendre. ba bu njëkk ba dañuy xaw ma. mu ñëw ñu jox ko dossier mu lire dossier bi bañ a ci wax. xam na li mu def. na leer loolu nag lañ ko wax mu wax ko sénégalais yi. parce que képp ku ci wax leen da ngay wax loo neex muy yow muy man ak keneen. dama ni kenn leen danañ xam 125 milliards yi daal. la ñu mën a tudd. moom la ñu mën a tudd ni moom lañ ko doon moom lañ yaakaar moom lañ yaakaar ne moom lañ koy toppee. mais lan la ci dossier bi yow xamoo ko man xaw ma ko. dégg naa dem ñu wax 31 milliards joxe na 30 wax nañu ay 31 milliards wax ne ay crime joxe wóoru la wóoruma. dañu topp ci nit ñi wax ñu koy compliqué mais moom en tant que avocat moo war a dimbali sénégalais yi. moo tax ma koy demander poliment et bellement qu'il nous aide à lui aider parce que dañu ko war a aider. parce que nag fi mu toll
âge bi mu toll. ak li mu jàng ci droit. bu demee ba benn Sénégalais mettre en doute sa compétence. y a problème. tey ngor jëru ko gis nga politique jëlu yenn yi. li nga Sénégal ni moom lépp ñëpp da koy boole ñëpp te moom xamoon na joxoon nañ ko suuf si liggéey na ci 1 an. yaa ma dégg mu yor président mu nekk président de commission bi. kon la Farba wax defoon xamal na ci lu bari. lu tax mu delloo du suy Macky Sall. jaaxal na ñëpp. waaw kon nag moom yomboon na mu nekk avocat Farba. te da doon gën a rafet mu ne Farba jël na une parcelle de terre. Farba jëlul dara lii ñu koy dénk Farba génn kër lam mooy kër gi mu dëkk loolu la war a wax. Farba amu fi dara jëlu fi dara lii lañ ko toppee lii ñu ko toppee dara ci dëgg. yaa may dégg. dañuy lii la fi jël lii la jël sa Farba jëlu fi dara. yaa may dégg. kon loolu la war na wax. wala mu ne Farba jël na. lii lañ koy toppee lii ak lii ak lii la ñu toppee Farba. waaye nangul wax lañ toppee Farba. bu doon man moo doon maay Farba nag dama koy dàq sama dama ko dindi. dama ni su ma doon maay Farba duutuma waxal. duutuma waxal parce que warutul waxal Farba parce que nit ki bala ñu laa mën a defal dara dañoo xam la nga def. nooy defaan Farba yow mën ko defaan. déedéet mënutoo defaan Farba parce que xamul lu mu def. am déet. tey bu nee Farba jaay na Atlantique bi di nga ko weddi. déedéet. kan moo la wax ni Farba jaay Atlantique bi est-ce que mën na wax ni Farba bokk na ñu doon action di jaay palais di nga ko bokk di nga ko weddi. déedéet ki ko war na régler nag mooy seen avocat am yooyu fukki avocat la am. ñëpp kenn ñi mu la wax dégg naa ko ne mu tuddee ay avocat Lille. Marseille Toulon. mais c'est regrettable. tubaab bi dama ne ay tubaab c'est-à-dire que voilà le problème voilà les complexes. quand il parlait de tubaab. il devait me dire que Faidherbe et Pinet-Laprade. le mal qu'ils ont fait subir aux Sénégalais. léegi moom quand je tends ma main à une balance ma main tremble. moom mooy am audace en tant que ni mu toll am parce que 90 ans di glorifier ay tubaab en tant qu'avocat. j'ai eu honte ma république et ma nation. moo ma doon Farba dama koy génne sama dootuma défendre. tubaab baa ngi noonu waaw c'est-à-dire que dama ni c'est honteux c'est horrible. il y a combien de avocats yu am capacité. yu digne. yoo xam ni lu kenn mu leen a jënd kenn mu leen a kii ñu nekk Sénégal. avocats yu baax yi ñu ëpp ñu bon ni dëgg la foo dem na fekk lu bon. yaa ma di mais mën naa waat ni fii gis naa avocats yoo xam ni bu leen Farba jëloon dignement lañ koy défendre. d'accord mais ils diront la vérité aux gens. noonu dañoo war a xam. dañu war a informer ku ñu war a informer ay avocats am. su demee ba ay avocats mu ñu man su ma sàccoon ginaar tey bu ñu nee Ablaye Fall dafa sàcc ginaar. am déet ba pare doog maa défendre. mais Ablaye Fall sàcc ginaar ñu koy nëbb xam ñu ne Ablaye Fall sàcc kon ñu ne Ablaye Fall nag tey dafa sàcc budget Sénégal. 4000 milliards Ablaye Fall sàcc. kon la ñuy wax am déet. dañu war a xam li ma sàcc. dañu xam li war a xam li ma jël. su ma defee faute bi dañ ko war a xam. toute faute est motivée. et argumentée. bu fekkee moom mënul toog ni lii la def waaye il n'est pas un bon avocat. j'ai pitié de lui parce que waaye nag gis nga àdduna. da ngay dem bay bëgg a jeexal. yàlla ne la li nga defoon lépp naa ko feeñal. carrément. te Sénégalais yi bu gëmoon nañ ko nag. Sénégalais yi luñ la mën a wax ñu gëmoon dundooy lañu woon. musuma gis ñu dundooy def émission wala léegi kenn attaqué dundooy. xanaa ci troisième mandat Macky Sall bi. foofu defoon na fa erreur aussi. ba gars yi dal ci kawam te xam ne li mu wax amut. waaye nag boo nekk ci benn zone de confort bëgg caa dee loolu neex mën koo wax. waaye fii daal juum na fi. donc gars yi dëgg. aidez-nous à vous aider monsieur le juge monsieur l'avocat. maître Doudou parce que nag dañoo yaakaar ci yow. plus de 80 ans bu ko nit amee am na yoo xam ne mën na ko rus. war na ko jomb. waaw. vous êtes en phase de déclin. quand on est en phase de déclin vieillesse et la mort dëgg rek fi des. dëgg moo fi des demain arrive. kon waxal dëgg nit ñi. ay ci am na solo Babacar Diop Fall nee na Ndeye Astou wax na leen tamit ni yéen journalistes yi da ngeen a bëgg dëgër bopp démb kay mee Doudou Ndoye lu mu waxul journalistes yi rek da koo fàtte demee ni comme si li dal Fall ba ñun ñoo ko teg donc tonton Fall gannaaw Mansour Faye dañuy àddu jëm ci keneen Pape Malick Ndour nee na daal li ñu gis ci réew mi dafa mel ni rek li Sonko Ousmane Sonko premier ministre commandé loolu lañ ko andil maanaam dafa commandé woon à ce que Farba Ngom dem ca kaso ba loolu lañ ko daal di servir moom ki nga xamante ne muy Pape Malick Ndour